salaamaaleykum waa Pastef JPS Djiddah Thiaroye Kaw ñoo àndoon en collaboration ak JPS départemental bu Pikine doon leen yëgal seen benn journée de massification de sensibilisation et d'enrôlement des primo-votants bi nga xam ne ni dimanche day am le 27 juin 2021 à partir de 9h ñuy jof lieu de départ bi nekk rond-point Canada. man nag damay woo ñëpp di leen woo le 27 incha allah ngeen ñëw ci journée massification bi particulièrement j'appelle les filles parce que boo xoolee Pastef Djiddah Thiaroye Kaw lu ko ëpp par majeure partie bi yëpp ay jigéen lañ di leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci bis bi. ñu ngi koy yëgal patriotes yëpp di ko yëgal sympathisants yi partisans yi ak képp koo xam ne nii yaa ngi dund Pastef ñu ngi la koy yëgal ak ñi nga xam ne nii aussi ñu ngi ci commune bi nekk aussi ay activistes pour ñu ñëw jàpp ci journée boobu noonu. kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous. dimanche le 27 juin 2021 à 9h ca rond-point Canada.